Ibrahim moo ngi laaj yàlla bu bésu pénc agsee bul ma gàcceel bis boobu wala tuxzini yawma yub'asun yawma laa yanfa'u maalum wala banuun bis ba nga xam ni alal ak doom du amati njariñ. xalaat leen lii tuuti. baayam dafa am xaalis waaye xaalis boobu baaxul. léegi baay bi am doom Ibrahim. léegi xalaat leen sunu diine bi. yéen a ngi toog tey ma am lu ma bokk ak yéen ci alxuraan bii ñëw ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ndax ñaanu kan Ibrahim alayhi salaam. saa sunu jullee saa sunu taxawee jàkkaarloo ak kaaba gi saa su kenn waxee muhammadun ar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëf ju nu mënti def ci turu islaam kan moo ci am sadaqa jaariya Ibrahim alayhi salaam. xam ngeen ni benn ci sadaqa jaariya yu gën a am solo mooy ngeen bàyyi doom seen ginnaaw. xalaat leen boo leen amee wërsëg ba seen doom nekk Ibrahim alayhi salaam di ngeen nekk doomu aadama bu gën a am alal bisu pénc. moo ne baayam du am dara ci lu Ibrahim alayhi salaam nekk doomam. xalaat ngeen ci loolu. Ibrahim alayhi salaam mooy doomam waaye du am dara lu baax bisu pénc. lu tax Ibrahim tekkil na ko dara lu baax du ñëw ci yéen ndax seeni doom. seen doom su nekkee sax kan Ibrahim ci boppam. lu tax illaa man atallaha bi qalbin salim. ku dul kay ñëw ca yàlla ak xol bu mucc ayib bu set wecc xol bu sedd bu set. lu tax yàlla mu ngi koy wax ndax seeni doom baax nañ nekkul paas ngir ngeen dugg àjjana. seen doom jàng alxuraan du paas ngir àjjana fu seen xol toll. seen xol bu baaxee seeni jëf dinañ leen jàppale. seen xol nag bu baaxul kon seeni jëf duñ leen amal benn njariñ. dinañ leen amal njariñ ñoom waaye yéen déedéet. xol bi mooy lu jara liggéey. illaa man atallaha bi qalbin salim. lan mooy qalb salim? mooy nit ku dal teey sedd amul naqar. lenn rek lay lijjanti mooy àllaaxira. lu ko mënti dal ci àdduna bi su feebaree yàlla dina ko faj. su amul lekk yàlla dina ko jox mu lekk. bu faatoo sax kan moo koy dundalaat kon garaawul. dara sonalu ko ci àdduna bi. loolu mooy qalb salim ci àdduna bi. Ibrahim sànni nañ ko ci biir safara. su kenn ci ñun doxoon ci kër bi tàkk dinañ ragal bu baax. Ibrahim alayhi salaam dafa waroon rendi doomam mu teg paaka ci baatu doomam bàyyi njabootam ci dëgg yaay bi. ci loolu yépp yàlla ne isjaa rabbahu bi qalbin salim. dafa ñëw ci kanamu boroomam ak xol bu mucc ayib. dara sonalu ko. sama boroom moo ma ko sant ma def ko. foofu lañ bëgg a àgg. yombul nag ñu àgg fa waaye buñ fa mënee àgg kon di ngeen nangu lu leen yàlla wax. jafe-jafe yi ni mënti mel dinañ nangu lu ñu yàlla sant. dinañ mën a barkeelu kon ci bànneexu ñaan bu diis bii.